asalaamaaleykum mbokk yi tey lu ñëwaat ak yéen seen émission Ramadan et santé si bu sport mënta ñàkk si koor yan matuwaay la ñu war a jël bu ñu gisee nag ñuy wax matuwaay c'est parce que koor bu àndee sport surtout bu sport bi intense dafa am yu ñu ciy ragal benn bi mooy une hypoglycémie ndax sa suukar mën na wàcc de trop mooy benn bi ñaareel bi ay lu mel ni élongation wala tendinite am na jàpp muscle yi mën nañu sonn mën nañu crampe mën nañu am ay jafe-jafe mën nga am aussi tension bu wàcc de trop te loolu mën na même faagagal nit ba tax na li ñu lay recommandé mooy soo xëddee na nga naan lu bëri soo ndogu naan lu bëri mais doyul na nga jël des produits laitiers le matin boole ko di jël les sucres lents yu mel ni céréales yi yaa xam mboq la yaa xam dugub la yaa xam blé la dafay baax le soir aussi boo lekkee nga boole si pomme de terre mais pomme de terre bi kenn du ko xolli dañ ciy boole der bi kooku daal boo ko dee def si kàttanu yàlla mën na la dimbali wàññi jafe-jafe yooyu sport mën a jóg mais su mënee am daal li gën mooy def ko ginnaaw bi nga ndogoo ba noppi même une marche d'une heure de 2 heures temps après bi nga ndogoo sport la ñu ñëw si li ñu leen di indil tey si wàllu koor gi ak li aar nit si mbas mi li koy musal mooy soble ak lem soble defe naa ni ay vertus antioxydant kenn wedeetu ko dinay prévenir aussi les caillots mooy woy bi der ji mën a woy nay raxas cholestérol bi lem moom defe naa ni bu ñuy wax ay ferñeent moom lépp a ngi si biir sooy tëdd da ngay jël doomu soble nga xaaj ko jël xaaj bi fajal ko ba mu sew xooj ko si ñetti kuddu lem bàyyi ko mu fanaan soo xëyee nga jël genn wàll kaas ndox yëngal ko naan segg ko naan si kàttanu yàlla dana afal si ñu leen di tàggu fii den jox naa debu suba ñu ñëw nag incha allahu rabbi si nan la ñuy moytoo seere si biir koor